aroomu ridaaman maa ngi sàkku ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ci darajaam yaklahu la sunu boroom jange kulliya sama lépp a dëhër diirab jamono rasulaay moomu maa ngi sàkku mu gërëm ma man Sëriñ Tuubaa te ca la ma gërëme ca la ma yàlla yi gërëme rasulaay moomu nag li ashaabi moom la sunu boroom dénkoon sahaaba ya waman tayit mooy ka nga xam ne mook saxaabaam ya hawaahu cofeel gi ma am ci ñoom bëgg gi ma leen bëgg yam la sunu boroom feesal na ko del diisal na ko gan xal bii ci saab xol man Sëriñ Tuubaa sama xol bi yonent bi rek ak saxaabaam ya rek cofeel ga ma am ca ñoom moo ko fees ba mu dis gan man Sëriñ Tuubaa ilaahi sama boroom irda yal na dolle wàcce ngërëmam an sax bi nabi ca saxaabaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaahidan lahum yal na sunu boroom ommat jëmale ca saxaaba ya ak yonent ba surooran mbégte mu mag mbégte mu sell mbégte mu kawe mataayan tiq saa soo xamee ne aji jàng jama ngay jàng bi mat hiya ci tagg wi nga xam ne maa ngi ko tagg rasulullahi saa soo xamee ne mutorihu aji jàng jay jàng téere bii ma tagg rasulullahi maa ngi koy jàng yàlla bu sunu borom dakkal di wàcce mbégte ak teraanga ak jàmm ca yonent ba ak saxaabaam ya ahi baatiya daarayni bokk na ca la ma gën a bëgg man Sëriñ Tuubaa ci yaari kër yi muy àddina ak alaaxira samak cofeel mooy saxabun saxaaba ya ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi doonoon seen kilifa ndax nafa bihim ilaahi li xayri ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu boroom daf daan yebal saxaaba ya ñu di ma dàqal di ma jalaxal ku la man képp koo xam ne laysa yabrahu nekkul nit ku baax tey gàllankoor sama digganteeg jaamu yàlla tey gàllankoor sama digganteeg liggéey rasulullahi ba diine wér fépp wër fépp ñépp baax ñépp jub tegu ci yoon wu leen di jural ngërëmal yàlla ndax ñépp dem ajjana nit ñu bon ña nag dañ ma daan gàllankoor ca loola waaye sunu boroom daf daan yebal saxaaba ya ñu ñëw di ma leen jalaxal ñu jëm feneen fu dut fi man Sëriñ Tuubaa aba sunu boroom daa gàntaloon allahu yàlla mi aji màgg ji nguur dafa joxe woon ngànt ilaa kaw noo ludul nekk ak jëmmi yonent bi ludul ak nekkam rek sayyidan bihim mu doon ab sang ca ñépp ca yonent yu jëkk ya ca saxaaba ya ca wàllu ya ñépp ñu baax ba dinay tukki sunu boroom la mu nangu mooy moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doon sangam ñépp gàntal nag mu ñàkk doon ab sang ci keneen kon lépp lu baax fépp fu baax népp nu baax yonent bi mooy sang ba ko jiite lu dut lool nag yàlla gàntal na ko waxat daw waxoo ñoom saxaaba yooyu nag ñoo daan dàq ka daxee alkufaari yéefar ya wal kulla kenn ku nekk ca yéefar ya jassahoo dog nañ boppam ndeysaan usoodun ay gaynde lañu woon ñoom saxaaba ya allal ahda ca nooni diine ya masaabiihu dañoo meloon ni ay lamp yeestaal fii du jaa ci diggal dëm wakulun kenn ku nekk ca saxaaba ya su jaahun jàmbaar la woon joo xam ne
yaj saxu da daan dag aka dogte rësasil kufri boppi ñay waroom ak kéefër dañ daan dog boppi yéefare ñoom saxaaba ya usoodun dañoo meloon ni ay gaynde matta yax sit lahum saa suñu jubloo ca yéefar ya ñoom saxaaba ya dañ daan mel ni gaynde gu dangañ rawaate nag yéefar ya nga xam ne soo tajaruhin ñooy boroom ak dëjërle yabbu jubbuhan yab kii ñoom saxaaba ya ñoo daan falaxe aka maate aka anéantir les géants muy ponkal ya nekkoon ci yéefar ya bari doole lool te gudd tëre jullit yooyu di saxaaba ya àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo leen daan maate di leen duma ka daq yàpp kii ba ñuy jooy ñoom yéefar ya ndeysaan wayum haa ñu boole ca nag di far tajaruhu ña nga xam ne dañoo dëjërle ñoom dañ leen daan rey ba jeexal seenu askan moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñoom saxaaba yooyu ayaa xaadimal muxtaari ey jooju kat moom boppam lay wax moom Sëriñ Tuubaa yow miy liggéeyal ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa tan sa saxbahoo bul fàtte saxaaba yooyu daan ko jàppale ba diine taxaw boppam lay wax de faman yan sahum ku leen fàtte fal mathu tagg wa muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mathun aw tagg lay doon woo xam ne mu xattahu day ànd ak njuumte kon yow mi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te boppam lay wax ak ku mel ni moom mu ne bu leen fàtte yonent bi ak saxaabaam yooyee ca tagg wa ngeen di tagg yonent bi di leen ko ca boole daal di tàmbali nag di joxoñ ki jëkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Abu Bakrin muy Abu Bakar moo jëkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi yonent bi di woote ca Makka ne yàlla sunu borom da ko yónni ci jaam ñépp a ko weddi Abu Bakar ne yow yonent bi de sama xarit nga lii ngay woote bañu ma ciy dugg waaye dama bëgg nga jox ma ay preuve yu leer ma mën a dugg ci lii ànd ak yow nu liggéeyal diine yonent bi ne ko Abubakar man ngay laaj ay preuve yow Abubakar ba nga tolloo ci sa 20 fukki at demoon dëkk sangam te doon di nelaw benn bis ci guddi weer wi wàcc fekk la fa ngay nelaw mu dugg ci mbàjj mi yaak weer wi ngeen ànd sangu ci mbàjj mi ngay nelaw ba yàgg nga ne xifeet mbir ma jaaxal la lool jaaxal la ub sa bopp te boobaak léegi masoo koo nettali doomu aadama masoo koo ŋaang danga bàyyi secret boobu ci sa bopp yow man ngay laaj ay preuve te yàlla jëkk la ko woon samay mbir yàlla teel la ko woon Ababakar dal di jóg raam 7 mètre jàkkaarloog rasulullahi ne ko ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu annaka rasulullahi lii masuma koo ŋaang doomu aadama kon boo ma ko nettalee yow la yàlla yónni moo tax ñu di ko wooye Abu Bakrin Sadiqi baayu jànq ba nga xam ne mu jëkk a dëggal soo sidqi mooy borom dëgg ga wala faa tamatal kóllëre digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Seydina Ababakar rafiixu nabiyil Mustafa moo àndoon ak yonent bi kay ku ñu solo te tànn ko yónni ko ci jaam ñépp waa Makka weddi ko xeex ak moom sonal ko ba génne ko dëkk ba sunu borom ne ko demal Madina mu ànd ak Seydina Ababakar ba ca xur wa ñu gën leen a jege lool sunu borom jox ko ndigal ne ko dugal ci xur wi di nga gisam xunti ngeen dugg ci biir xunti ma mu ànd ak Seydina Ababakar ba ca xunti ma ñu dugg ca xunti ma alxaara an baahu xunti ma ñëpp yëg na ay mbiram sunu borom yabal pitaxam mareem yu bari ñu ñëw daal di fay tàggam pitax mu yaatu ba mënee suta gis buntu ba sunu borom yabal jargoñi Ankaboot mu ñëw tàgg fa tàgg mu weex tal ba gën a làq buntu ba
ba fu nit mënoon a jaar boo xoolee tàggam jargoñ mi sa xel dina xalaat ne ba fu nit jaaroon tàgg mi yàqu. ñoom yëfari bi ñëwee ba tiim buntu booba dong ci xunti ma moo fa am ñu ne fii day ak pitax yii di biiw ci kaw ak nen yii pitax yi nen fii ci tàgg mi ak jargoñ ji tàgg mu rëy mi fii nit jaaru fi. te bi ñuy wax loolu ñoom yëfar yi seeni tànk seen cati baaram Seydina Babacar a ngi jàkkaarloog seen cati baaram fekk jaan ju mag a dëkk ci xuntuma mu daal di matt Seydina Babacar ñetti matt mu metti lool ba Seydina Babacar dangari jaan ji yéeg ba mu ñaq tooy xëpp di ñaan sunu borom génn leen ci xat-xat yi. Rasulullaay ne ko laa tahzan bul jàq mu ne ko jaanama laal ndeysaan. Rasulullaay ne nganam tëfle ca bopp ba raay mu issooli tissooli jaan ja wàcc yëfar ya dellu ginnaaw ni fii nit néewu fi dem ba waxtu wa jot yonent bi génnaat ànd ak Seydina Babacar ñu wéyal seen ak dox ba dem Madina. kooku moo ànd nag Rasulullaay mu jëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Hafsin bàyyi na kooka ma ngay ñëw ca baayu Afsa ndeysaan. Abu Hafsin ka xam ne mooy bàyyi Sayyidatuna Afsa soxnaas yonent bi la. Alfaaruq ka nga xam ne mooy Seydina Umar ta taqali dëgg ak neen. Sarwaax ku mel ni moom nag naadirun lu jafe la nag. ndax ba diine nekkee ci ay xat-xat bu ñuy nodd dañuy nodde ay tax ngir bañ nodd ga yëkkatiku ba mu duggee ci diine la ne nañu toj tax yi daal di dajale tax yépp toj ko ne noddu leen ca kaw ku wax ma dagg sa baat moom Seydina Omar ak dëggu bii ci moom Seydina Omar ihtaza diinul Mustafa la diine ku ñu tànn kii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëne ama ak tedd nga ci digg arab ya gën a ame respect ci digg arab ya is ngir yu sahu dañu ko warmaaloon moom Seydina Omar ku ñu respecté la woon ca Makka bàyyi na kooka afi sahabi ndax am na kenn ca sahaba ya man koo xam ne daha dendante naak ibnu Afaana Usmaan ibnu Afaan ndax am na salhaya kooku mooy borom kersaga ndeysaan mi ngi bokkoon ci waa giir Bani Umayya ta ak giir Bani Asim ay doomi baay lañu. Rasulullaay ma nga bokk giir Bani Asim Usmaan bokk giir Bani Umayya moom Seydina Usmaan dafa niroon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu bu ñuy ñëw dand la sori la col ga day tax nga defe ne yonent bi mooy ñëw nële ndax li ñu bokk ay doomi baay lañu woon. moom Usmaan ibn Affaan sal aya mooy borom kersaga ku amoon kersa la ndeysaan dafa amoon kersa ba Rasulullaay rus ko ba Mustafa masaan seen muy ñëw sax da daan jekkal toogaayam ngir rus Seydina Usmaan ibn Affaan loo ñeeloon na Seydina Usmaan ibn Affaan nuurun yonent bi mayoon na ko doomam mu génn àddina suma nuuru topp mu mayaat ko keneen nixma baax na lool al mubawwi'u baaxaa kon boobu di Seydina Usmaan bàyyi na kooka abo sibtayil muxtaari baayab ñaari sëtu ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Useynu ak Asan seen wayjur ma ngay joxoñ kooka ak baax-baaxam wa huwa kooka kat ibnu amihi doomi bay tëxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam aliyun mooy Seydina Aliyu ala aji kowe la woon faxtiira te tànneef la woon nixmal mujarra'u amul moroom te baax na lool jàmbar jooju di Seydina Aliyu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne day toj xaybar tata la woon ju mag ay yéefar dong nga fa dëkkoon jëmbat ay tàndarma ca biir seen ab dund ak seeni tool lépp ca biir ñu jëmbat ko ay garab mu wër buntu ba doon juróom benn mètre yaatuwaay ba doon fukki mètre ak ñaar doon buntab weñ te ñëpp di yéefar bu guddee ñu ñëw tappaas jullit yi daw duggaat ca tata ja benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a toj xaybar daal ne nañ ma wol Aliyu xeex yépp nag doomi baayam la daan jiital Jaxfar ma nga daanu ca Uhud yonent bi ko jiitaloon ca xare ba tey nag mu ne Aliyu mooy jiitu fii ñu toj xaybar taxaw ca buntu ba ne wol leen ma Aliyu keroog Seydina Aliyu moomu moo jiite xare ba bañu toj xaybar
ñii tuub ñii ñu dàq leen ña ci des ñu rey leen. asahaba rasulillahi naka sahabaay yonent ya te yàlla yónni ko nii naka man Sëriñ Tuubaa xadimoo te may aji liggéeyal ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam man mi day muhiban lakum sopp naa lool sahaba ya fillaahi ci yàlla dong tax nag ma sopp leen ndax wallaahu yàlla mi aji màgg ji nguur yàq lahu ñoom la daan yebal ñu di ma jàng saa su ma nekkee ci ay xat-xat ci yéefar yi di ma sonal ngir gàllankoor sama digganteeg liggéey bii may liggéeyal yenent bi di ko liggéeyal diine ngir diine tasaaroo fu mu eggutoon diine egg fa ñëpp gëm yàlla gëm yenent bi gëm alxuraan bokk ci diine teg seeni ndëggoy tànk fa neex yàlla ëllëg ñu am ngërëmal yàlla dugg àjjana. ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa ba ñu naan Muxaddamatul Amda page numéro 8.